Serigne Mountakha joxe na ndigal aljuma 17 mai bi ñu jëm Baye Fall yépp daje këram tudd fa yàlla muy sikkar bu 8h jotee lay tàmbali ba 10h du matin cey lii Serigne Amdi Modou Mbenda xalif bi di si soññu mboolem kuy Baye Fall ndigal la am Baye Fall sikkar la xam ndigal laa ngi nañ ko waajal jëfe ko tam ci ngërëm. Mbacke ñoom sëñ Fall arrivé Serigne Mamor ñu ngi fii aéroport Malpensa Serigne bi agsi na ni ba génn ci avion bi sang si ñëw di ko gàttandu Serigne Fallou Mbacke imam Serigne Moussa Dieng jawriñ Serigne Makhtar Kanji ànd ak waa Touba Bergamo Serigne Moustapha Mbaye sëñ Mor Santé waaw mën na dem mën na ñëw ba nii may leen ko fa mo toog may leen ko may leen waa kay ñu waaw may leen ko mooy espace Amar ñu sant ba xam tubaarkàlla alhamdulilah waa Touba Italie confédération kon Serigne baa ngi nii yegg si na aéroport Malpensa ñu ni war a jëm ci hôtel bi mu war a dalloo ji incha allah bu ca kanamee mu war a départ pour dem Napoli. ah sëñ Fall toogal waaw nuyu na waaw